taw fa léegi am jàmm su fekkee fu ñu bi nekk koor gi nag ba jàpp leen yéen sekki ne ak ngeen gisante jaw ba mi tuut si yéen tey damay dikk seen prépa bi nga xam si mooy conseil du jour ci wàllum li nga xam si mooy élection électorale yi ngi jëm conseil bi lii la ñu dem déglu ji ko dellusiwaat leen déglu. gars yi nga wax leen ne leen ñu bàyyi xel ne képp kuy voté ji boo waree dem ci bureau de vote bi ngay voté kat sa bracelet bu dee bracelet Diomaye mooy Sonko bi nga takk wala beneen bracelet tekki ko nga dugal ko ci sa poche ndax code électoral dafa tere képp koo xamante ni da ngaa war a voté ji amuloo droit tax lenn luy mandargaal di wane ne yow fii nga bokk te benn bracelet jëm ko Sonko mooy Diomaye bi boobu dañ ci def ci photo Ousmane Sonko beneen bracelet bi sax peut-être mën nañ ko lire mais buñ leen ko yombalal nañ ci di ñaar yëpp ba voté boo paree boo génnee nga tàpp waaw jàllaleel message boobu. gars yi ni mu ko waxee noonu la demee te loolu mooy dëgg yow mi nga xam ne danga gëm ba pare bëgg fexeel ni li nga bëgg ba pare gëm ko bu la ko tere yàqal dem di wate takk sa benn bracelet surtout bracelet yi nga xam si dafa am photo bi nga xam si photo da cee nekk moo gën a jar a éviter saa su ñëwatee ñu bañ ko takk te ngeen ni ko wax képp koo xam si war ngaa dem ci bureau war a wote wuroo fexe bay wane sa mandarga ne yow fi kii nga war faral ak fii nga far loolu affaire bi da koy bañ te ginnaaw foofu lañ ñu mën a jaare ñun nañ xool fexe ba fi ñu mën a jaare nañ fa bañ a jaar ki lay xaar bëgg lay yàqal fi mu lay xaar nga bañ faa jaar te jaari feneen ginnaaw affaire bi boo ko tekki boo demee voté ba pare mën nga ko takkaat problème am booy dem tekki soo voté ba pare di ko takkaat def xaar ndogu rek daal di sump loolu mooy suligaat bi yow mi nga xam ne danga bëgg ba pare yaakaar fexeel ne li nga yaakaar ak li nga bëgg bu rek kenn yaakaar ak sa bracelet jël ko bu ko sànni te bu ko dégg booy dem boo demee ba wala egg tekki ko soo watee ba pare bu la neexee nga takkaat ko di xaar ndogu te sumbule nii ndogu ak waa kër Bassirou Diomaye Faye dañaa doo daal di gëmandoo di dóorandoo gars yi bu fekkee bëgg aimé vidéo bi neex na def ngeen aimé te partage affaire nu ko ñëpp xam te ñëpp yëg ko nii rek